ay ca baay bismillah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad atayna Luqmanal hikmata anushkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tushrik billah inna syirka la zulmun adhim. Wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi 'amayn anushkur li wa liwalidayka ilayyal masir. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibahuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ya innaha in takum mithqalu habbatin min khardalin fatakun fi sahratin aw fis samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Inna Allaha latifun khabir. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. O studio baa ngi riir de la ilaha illallah. Yal na yàlla barkeel leen, yal na yàlla barkeel leen. mbégte mii nga def ci xoli doomi aadama yi yal na ko yàlla def ci yow, def ko ci say wayjur, def ko ci say sëriñ daara, ci barke alquranul karim. yal na barke alquran sotteeku ci sa kaw. xol yi yënguwaat na lool lool lool. xam nga kii at yi mu toll ku yàlla dimbali nga mën koo téye ba def ci moom lii nga def. njàng mu setee nii macha allah, njàng mu wéree nii, njàng mu leeree nii, lii jar naa jël ay milliards di ko ca def. xam naa bala maa jox oustaz baal ma ndax lii dafa nekk yitte joo xam ne fi kii dugalee lii fi laa koy dugal. ndax lii association bi nga xam ne ñoo génne ca daara ja Balde jëlal ma fii ñu xool ko.
association bi jógee ci daara ji ñoo ko defar def ko ay carte barkeelu di ci laaj téeméer ngir lan di ko delloo waat ca daara ja xoolal bloc bi yëpp 25 000 francs la war a doon juróomi junni xoolal lii bloc bi yëpp war a nekk juróomi junni ñu di ko laaj ba mu jaral leen ñu indi ko ngir jaami yàlla yi gis ko am na ñoo xam ne bloc bi yitteelu leen waaye lu nu am danañ ko def ci alquran ñooñu nga xam ne nag alquran leen a ñor alquran ay seen yitte ñu tàmbalee ko ci nag ki nga xam ne mooy njiitu réew mi ndax moom la yàlla dogal mu yilif réew mi ak njabootam ak ñi mu àndal di liggéey ak ñi ci des te alquran ñor leen kaay leen wuyu afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfaqu fihi almaalu qiraatu alqurani inda annas fu waay dugal sa dërëm fu dul ci njàngum alquran yàlla mën na la koo laaj ëllëg nga layoo nga bañ caa yey de waaye alquran ku ci def sa dërëm foo layoo da nga yey ku mënta jëndi ci barkeelu yi numéro Wave baa ngi nii ak Orange Money bi 77 901 25 76 77 901 25 76 wala 77 925 38 25 38 52 ah mu ngi noonu balde jël ko bu ko defee ñi nga xam ne ñu ngi seetaan te bëgg a jël seen alal dépensé ko ci yoonu yàlla te amuñu woon mooy yoon waa ngoog gis nga ko 77 la 901 25 76 wala 77 925 38 52 mu ngi noonu ñi nga xam ne defal yàlla rek a leen ñor ñu ngi leen ciy woo ñu ñëw taxawu daara ji ñu ñëw jàppale daara ji ñëw jàppale ñooñ daara yi xam ne yàlla tàllal di ndoxom ba di laaj lebam ba war ngeen a xam ne ku lebal yàlla fay la loolu moom war naa leer ñëpp kilifa gu toll ni yàlla ku ko lebal dana la fay ba wis la kon nag yoon waa ngoog insha allahu taala